amour ci ñaw mais gis na nga jay parfum ay dal melni aussi ku ñew mënd ko ñawal jaay ko tissu jaay ko ñaw ko ko wa amima mom comble lañuy def dañuy jaay dal dubay super saiyan boy sax dañ koy ki yang gis ko yi nga xamanteni ñoo nekk ma sha Allah wala da ngay sol sa super saiyan wala nga sol sa jean bolé ko mom dal le montre parfum mbaxna lepp nga xamanteni kasse création dal bëgg na ku fi ñew bu la nexé slet ma rek ngay sol bo ñe ñu santé la bam baax nga dem ok ak bon prix ok ak bon prix hein ok batay nak ñi ngi fi centre commercial bu ginaaw xaya nga samp ko fi mu doon lo xamni ku fi dugg la ngay contane nga def ko bamu rafet del climatiseur def ci men et puis akay client dafa am solo ci tailleur wala nit ko xam day jaay ben bir wa lepp rek lo gis rek bëgg lu baax la avant tout man dama bëgg lo xamanteni mudul dara da ngay bëgg lu baax ñi fi dugg tamit da nga leen respecter joxat leen benen gëtt ndax doom adama lu bax mom lu bax rek moy moy fay bo gisé li tax ñu def li du kenn nak kenn mom ko kudul ñom di leen wax ni leen ñi leen xaar nak fi seen bërepp la man nañ ko gis ni nak mais ñu ci bëri buñu gisé dañuy xawa ragal affaire dañuy xawa ragal wa fofu la do ñew sax est-ce que aussi nekkul ni bërepp taru gum taru dañuy xawa ragal lo xalé wa ginaaw xay wala banlieue bi ndax tamit dafa jekk lool ma sha Allah est-ce que tamit prix yom abordable nak quoi yom na waaw comme lima la wax au début rek fi bëgg képp ko xamanteni dugg nga fi rek dañ ci gis sa bop ñu bari dañuy gis dañuy ragal dañuy mais buñ duggé rek buñ safonté ak ñun rek kenn ku ci nekk rek sa bagage mi ngi fi wa kenn ku nekk sa bagage mi ngi fi affaire yi bu ñëwé dal dañ ci def xewal ba nga xamanteni ku ñëw mëna nga ci gis sa bop bu ñëw mëna nga ci gis sa bop ak kon nak mëna la ñawal livrer lako aussi am en domicile yeen numéro lañ mëna woté pour mëna jox ko carte casse création kébi ben numéro bi moy numéro principal 728 34 68 benen bi nek 76 724 10 70 ok voilà mi ngi non ante kon nak nan len gaw ngeen ñew fi ci nga xamni moy ginaaw xay set ci nga xamni moy casse création ñu bayla rek nga taggo ak ñu ni baye xel ci génération prochaine tv ma ci nuyu bax pap diouf sama patron nga xamni mom ñoo cheikh sid bi ala ngay wax wa génération prochaine tv wa di len wax ne len ñom suñ bëgg ag ñoon ñoko xam dana fa suñ borom abalé di len wax ni len liguey mom ni la rek c'est le travail qui paye ndax amul secret liguey kessé la ma def ko ginaaw ray ma def ko feulé ma def ko fenen yépp liguey mom liguey la rek di len wax ni len sen site bi fi nga xamanteni fof ngeen bëgg mu ag fo yalla fa suñ borom tek loxo yalla suñ borom tek loxo ba nga xamanteni ñum ci tégué loxo rek do ndax ñun fi moy suñu sax fi moy suñu sax fenen fi ko mëna amit baxna waye ñun tamit bay ci sawé tank fi moy suñu 16 moy suñu 16 day ñi bo wacce tout rek da ngay dugg suñu kër dugg seen kër sa xam sa fonté waaw ñepp ben lañ ñepp ben waaw té pap sax amna lu muy démé amna lu ma koy wajal waaw bëgg na nga agal mako aw mi ngi lay mi ngi sétan wax la mako amna lu ma koy wajal lu graw acca kon nak war na ko jox o war ko jox gram bu war ko jox dps que africain